luy dindi umute wala luy dindi liggéey bu umaate ndeysaan dama ci doon waxtaan ak nit mu wax ma ci lu bari ci ay nit yoo xam ne presque mën nañ ni lobby la ndax niñ koy defaatee dina am nag loo xam ne danaa ko xëy na nag wax ji dana doon wax ju rëy waaye nag ngeen bàyyi ci xel déglu mooy li ëpp solo te vidéo bi ngeen teewlu ko li ci loo leen ci mën ci denc ko mbaa partagé ko mu gënati ndaxte boo ko partagé lu baax nga partagé te dana la amal njëriñ lii nag may jàngale da di secret bu am njëriñ bu am solo te it dafa doon secret boo xam ne dama bëgg ngeen bàyyi ko ci ay secret la sax nit ki nga xam ne dañ koo liggéey wala dañ koo bloqué ci wàllum wërsëg wala dañoo bloqué ay mbiram ba gisatu ci dara yomb naa jëfandikoo te boutique boo dem fekk ko fa te nit la mbir la moo xam ne tey jii mën nga koo jëfandikoo seg aajo ak sa yàqu-yàqu lépp denc ci yow ba set wecc joxe woon naa fi loo xam ne mën nañ ne rakk la ci moom waaye lii mag la da ngay wut 99 doomu puso da ngay wut 99 doomu laaj ak 99 puso nga jël laaj yi jël sa temps xolli yëpp ba mu set wecc ba laaj yi ba doom yëpp xollee ko nga jël puso bu nekk nga jam ko ci benn doom amul dara loo ci jàng jël loolu def ko ci benn show bu mag dem wuti ji ndoxu géej sotti ci biir jël loolu def ko sab xam sangoo ko 17 jours lu la sa jamono ji nga koy sangoo da nga foog ni yow bokk nga ci ñi nga xam ne xaalis rek lañ war a am waruñ xëy muy naqari dëkk bi dafa dëgër mosal ma lii la ilaha illallah man waxuma ki nga xam ne tey jii ay mbiram moom dafay dute ni est-ce que dina am wala du am dama bëgg ki nga xam ne tey dëkk bi danaan dëkk bi dafa dëgër wala ay samay mbir dafa taxaw wala nangam ak nangam kooku laa soxla mu jëfandikoo secret bi waaw ba pare nag ñëw ci commentaire témoin waaw ngeen gisal seen bopp kon nag bu la ci ngalla bu la ci kenn jiitu bàyyil sa yitte ak bàyyi sa temps yëpp jël sa temps dem su nekkee oto nga yor nga taal sa oto dem ba géej root say butéel indi bu fekkee amoo sa oto nga jël oto mbaa nga jël taxi fay ko boo koy leb sax booy leb xaalis bi sax man maa la ko garanti da nga ko remboursé da nga remboursé ba wis ka nga leb at mi boo ci amul sax oto dama jaaxal 99 doomu laaj ak 99 puso laaj bu nekk nga puso bu nekk nga jam ko ci benn laaj jël loolu def ko ci soo ñaan ci sa mboolee mi aajo ñaan li nga bëgg mu deñ sa yaram yëpp ci umu ci yàqule ci ak mbir mu dëgër ak mbir yu dellu ginnaaw ñaan ko ci sotti ci ndoxu géej gi bàyyi loolu ba mu fanaan saa boo xëyee rek nga tàng askaas dem yokk ci ndoxu robinet sangoo nga xool yow kay nga bàyyi ak sa bopp rek tey xëy di liggéey nga xool xaalis dana la yomb de waaw bu fekkee sa ajaay mooy yaay daara yi nga xam ni tey yàlla dafa dogal ñu nekkoon di jaay ay cuuraay ak wala di jaayantu seen buntu kër ak di jaay ay dàll ak yooyu mu tëw a dox moo seen ko ñoom sax ñoo tax ma gën koo def waxal sa doom ju góor rek buy wàcc mu indaaleel la butéelu ndox wala butéel bu mag mu utal la ko ndox ba mu fees nga wut sab soo ut 99 doomu laaj waxuma doom bu mag bi guusu laaj bi waxuma ko doom bi nga xam ne xolli nañ ko ba mu set moom lañ laa la wax boobu ngeen di jël di ko mën a fejar di ko mën a dugal doom boobu laa wax par benn mooy laaj bi boo ko tojee doom yooyu benn par benn nga ci jël 99 nga jëm ci 99 pour sa jël loolu def ko càngat di ko sangoo lu la cat jàpp-jàpp danaan fareet di deñ te nag kaay wax la benn affaire de léeg-léeg ngeen gis nit mu naan damaa tëju ci wërsëg tëjuwul de cata ko sonal léeg-léeg ngeen gis nit mu naan non man ku ma dig du ma joxa nit ñi duñ la wax lu ñuy defar nangam ak nangam dara amu ci cat keppaleen jàpp nañ waxante dëgg nañ fi waxante li fi nekk léeg-léeg nit koo xam ne dala daan jox wala mu la daan yónnee wala nga yor doom ju am nekku bitim réew saa bu la waxee ni dinaa la yónnee ay mbiram keroog lay gën a dëgër fekk du dara yow yaa amul cat ci yaram xale bi du dalaa bañ a jox waaw wala mu bàyyi la fi dem ba la yónnee kii ne dafa feebar mu gis ne lii moo gën a urgent wala mu joxoon la bopp lool ngeen dem ba si mu gën a jox bopp kii wala gën a jox bopp fekk cat rek a nekk sa yaram bi nañ leen di waxante lu fi ne da nga gis koo xam ne day am jëkkër nekk ak ab bu jëm wala yu ne mel jëkkër ji jekk saa jox kee bopp mu ne def koo liggéey fekk yow la sa yaram tilim dee leen raxas seen yaram yi ba mu set wecc laaj bii nag daf ci efficace trop waaw léegi nag am na loo xam ne tey dama bëgg nu waxtaanee ko muy wàllum umu dafa am ñoo xam ne tey bu nu bëggee si nit dara daf leen di jaral nit kooku ñu ñëw ak yow séq ak yow lépp nga garanti leen sa oto ngeen dem police wala nga garanti sa kër ngeen dem police wala ngeen dem yéen a xam foo leen dem ci wàllum yoon moo xam police moo la gendarme ñu bind ay kayit yoo xam ne boo leen fayul ba délai bii jot
dangay ñàkk. ngeen dem dale bi balaa dale bee jot ñoom dañuy dem cib sëriñ liggéey la nga umu doo fay ñu nangu loolu. exemple kër goo xam ne defoon nga ci 30 millions wala 50 millions def nga ko ci këru 30 millions sax amatul léegi moom pour tabax àgg rek di nga ci def 30 wala 35 wala 40 millions mu àgg. nga def sa kër 40 millions nit ki ñëw ne la nga am soxla mu urgent nga soxla ab benn 10 millions wala benn 15 millions nga soxla ko mu urgent nit ki ñëw ne la mën na laa lebal ngeen wax ngeen dem signé yow nga def papier boo fay ba dalee naa nga mu jël kër ga wala mu jël oto ba ngeen dem comme moo gën a gaaw banque nga dem dugg ci moom mu dem ab sëriñam ca am bi du ma wax dëkk ba dem liggéey la fa nga umu am na sëriñ soo xam ne mënuñ taal kenn mais nit moom mën nañ ko mooy jàggul lu am njëriñ te am na ci boo xam ne ña ngi koy def foo xam ne ay nit dañ fay bool di saaw ba mu dem ba commencé am ammoniaque waaw buñ ko fa defee nit ki mënu wuti dara am ko waaw mënu wuti dara te foofu dañ fay tojtal jaasi joo xam ne dangay bañ ko tul dégg nga am boo xam ne nag tey ji dañ koy def boole ko koko mu féete si suufu koko ba nit ki mënu wuti ji dara am ko am boo xam ne ña ngi koy defee ci manazil am ñu boo xam ne ña ngi koy def si askalu ramli ñu xam sa askal jël askal bi lay contraire bu nekkee askal bi suuf la ñu dugal ko ñu takk ko foo xam ne du laal suuf ci ngelaw li wala ci peggub garab goo xam ne dafa kawe askal bi du la kii bi lañ fa dugal du laal suuf say mbir di bloqué wu rek waaw bu ñu xamee sa askal ndox la ñu jël sa askal def ko ci safara muy tàng say mbir di bloqué wu rek yow doo comprendre nag li la dal lal ak yow say mbir kañ la commencé mel ni ngay wër ak fu nekk nga ñaan la ko man kat man sama lii taxaw ma ko naan fekk yow dañ laa bloqué bu yàgg ci wàllum la te léegi dafa bari ci jamono ñoo xam ne dañ leen di xëy di leen def ñuy xëy di yàqule te wallaay nit ñi dañ ko defu fowukaay kon wàllum bàyyi leen ci xel am na ci ndeysaan waaju baax dafa ma doon expliquer xëy na bu ko gisee mission bi ndeysaan dafa nekk ci wàllum jaayum mbant di ma ci expliquer waaw mais gis nga dafa am nit ñoo xam ne jàmbaar lañ dañuy liggéey rek mais ay nit ay day taxaw la yàq say mbir mënatoo ut lu dox yow nga naan fiñ ma dugal fekk tëj nañ la si butéel dugal foo xam ne yow leer na leen ni ñoom leer na leen ni nit du dox ba àgg fa waaye léegi ki dem ba ci nànd fay foo xam ne leer na ni dara du fa sax te kenn du fa mës a dëkk wala ñu dem ci dëkk bu gent dugal la ci butéel gas la suul la ci digg dëkk ba ku fay demati am na dëkk yoo xam ne bañ gentee kenn xamul ëpp na 2 téeméeri at kenn du fa dem waaw pourtant ña fay dem di la def loolu ñu lay xam la ñuy doon def la liñ lay def bàyyi la ngay dox da ngay sonn rek waaye doo am dara da ngay rey sa bopp rek waaye doo am dara xol bu jeex rek ngay dëkkee waaye doo am dara te nit ñaa ngi koy defante lay lan wanaar te doo si mën dara guerre nag ci baatin moo baaxut ci boppam man loolu dama ko dul conseiller kenn gis nga dafa am loo xam ne mu yam fa moo gën mu wéy gis nga am na coow yoo xam ne ci baatin bu leen ko wéel ndax kenn ku nekk am nga dangaar gu nekk ci yow te kenn ku nekk dangaaram jarul di xeeb tëkkoonte ci baatin du tëkku amul njariñ nga dem ñu yàq la moom nga demit nga yàqu ko yéen ñaa ngeen nekk fay yàqante du wéy kenn ku nekk sama sëñ ñi mën kii xam dina xam ne amul kii dem bay dugg ci xam-xam bu ñuul loolu kii dem bay dugg ci xam-xam boo xam ne kenn xamul lan am ñoo xam ne ay place ak lañ leroo waaye duñ mësal laale te bokkuñ sax la ñuy jaay noonoonte ba kenn xamul am ñoo xam ne tey ñu ngi bokk ay place ak lañ leroo tuddante doom man ñaata yoon laa ko gis ñoo xam ne dañoo leroo ay place ak nekk marché nekk fa nekk bu rafet boo xam ni daf tey boo xamul danga naan ñoo bokk ndey ak baay tuddante nañoo doom nekk te ngay gis tey ñoo xam tey nit di la jàmbat yéen te ka nga xam ni moom la leroo place ak moo ko def wala mu de ñu dend kese wala ñu jege xam ne siixuñ sax la ñuy jaay nekk ay noonante te gis naa ba tey ñoo xam ne ñoo leroo place kii bu génnee kii jaayal ko kii bu defee li kii dafa dimbali ko ci li jàmm séq seen diggante gis na dëkkandoo bu baax trésor la mbell la waaw man dama koy wax keroog sama benn xarit ma ne ko Sénégal yëpp maa ci gën dëkkandoo daaru man gis daan naa dëkk ay bërëb mais daaru cubb fa dëgg yàlla na ma leen yàlla fayal képp ku fi yeewoo yàlla na la yàlla boole ci seen aaju faju zahiratan wa baatinan ndax ñu rafet xol ñooy waa daaru cubb fa dëgg yàlla dama dëkkuwaay boo xam ne dañoo bëgg nit waaw man dañ maa bëgg man kon bokk dañoo bëgg nit te ci ñëpp nag ku fi ñëw même chose ngay wax
kon yàlla na yàlla taxawu leen te yàlla na leen yàlla lafal cat ba li fi nekk nii ci jàmm gën a wéy waaw ndax dëkkuwaay ñëpp mën nañ bokku doon nday ak baay waaw nit ñëw loolu dañ kon ku fi ñëw yàlla na yàlla woman ñu baax ñu rafet xol ñuy jàppante mën di duggante ndax daaru noonu lañ mel seen xol ñoo rafet ku ñu gis adopté la def la seen doom kon loolu dafa am solo am njëriñ te tey jii ñun fu ñu toll si jamono dafa am loo xam ne tey jii ndaw bu ci tollee talu ko muy noonoo surtout nag di noonoo ba ci baatin kon nag am na ñoo xam ni kanaa lañu presque laa la wax mën naa ne lobby lañu dañuy def yooyu te ñu ngi ci biir dëkk bi ñu ngi ci biir dëkk bi am ñoo xam ne nag ay secteur la yoo xam ne dañuy wër di lebale xaalis te buñ la lebalee pour nga fay problème lay doon te boo leen joxe garantie bu sûr moom yàqu nga dootoo fay moom yow danañ la bloqué say mbir am ñoo xam ne nag dañoo abale seen kër nit ka la wala indil la problème Europe ga nga nekk boo sax dara mënatul dox ba nga mën a ñibbi si sa kër dem del mën a defar say mbir am ñoo xam ne tey jii dañoo nekkoon a tey xoolal lu baax loolu tey nga gis ni nit ñi ki soxla na place bi nga abal ko te yàlla rek tax mu war faa nekk war laa ñaanal nga xëy mu dem def la loo xam ne tey doo tax dootoo ñëwati am ñoo xam ne dañ leen luye dangaa luye sa kër ne leen nii ñoom ñu def si kër ga dara rek ne dañ lay yàqal yow moom kër ga moom doo fa waxati moom loolu yëpp dafay am te yooyu yëpp ma ngi am ci dëkk bi ma ngi yàq lu bari kon dee leen suur te di defaru bii moom laaj bi def leen ko baax na lool ci dindi ak umute nag lii mag ñi daan nañ ko ci jëfandikoo koo xam ne tey jii umute bi dafa yàgg ci moom lool wala umute bi moom ba muy gone ba tey dafa seetlu même bayre daf ko të même bayre ji bu am ko si nit ñi mu nekk def ko të kooku nag day wut taxitu lem day dem ñiy jaay garab dinañ ko am wala ñiy segg lem yi danañ ko am mooy siir bi nga xam ne moom la yamb yi di dugal seen lem bi moom lay wut mu wut xorom bu dijj bi mu boole loolu def ko ci njaq def ci sungufu timin ba njaq li daal di rembet mu jël suukar su mokk sotti ci kaw mi jël parfum bi naan misk mu sotti ci kawam jël parfum bi nga xam ne moom la ñuy woowee kaafin kaaf bu ko amul mu jël parfum bi ñuy woowee maawul werd moom la ñuy wax eau de rose nga sotti ba mu fees loolu nga gas ko ci bërëb boo xam ne dañ fay këpp ay mbalit wala bërëb boo xam ni tey jii moo xam sax kër la bu yàqu bu ñuy këpp mbalit boo xam ne nit ñi liñ soxlawul fa lañ koy dem di ko sànni waaye liñ ñu sànni foofu kenn du ko dem di ko récupérer nga gas ko fa nga suul ko fa juróom-ñaari fan boo koy suul nag fexeel takk kaw gi mbuus ba dara du ci dugg juróom-ñaari fan nga dem nga sulli ko andi ko sa kër di ko sangoo sapata ay yaami muy juróom-ñaari fan bu jeexee nga mesurer na nga doy ci ay centimètres nga jënd loolu ci ay kilo mburu nga saraxe ko bu fekkee xamoo sarax boobu dafay àttan nga sarax bi gën a diis da ngay génnee la nga xam ne moom nga doy ci poids nga génnee ko ci ceeb mbaa ci dugub bu fekkee nag boobu day métti da ngay mesurer sa centimètre nan nga doy bu nekkee 1m75 nga mën ngaa xool sa carte d'identité sax nga jënd kilo ak liibar nga saraxe ko wala kilo ak jël ak mburu yi daal nga mesurer ko ba mu tolloog sa mesure nga dagg loolu ay 100 francs nga jox ko ay mburu yu ndaw nga jox ko ay xale ñëw jëfandikoo incha allahu taala umu gi dañ na ci yow ba jeex tàkk na nga bégalee xale yooyu incha allah wërsëg dana la dikkalee noonu ngay bég say mbir di dox te doo yàqule yii dama bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax parce que umu yéene wuñ ko kenn te ku ci nekk amalul kenn njëriñ xëy di jàmbat moom laa bëgg ngeen bàyyi bëgguma nag tey vidéo tey bi nit ñi déglu nit ki nga déglu ko ba pare xëy gën a banque ña ko déggul waaw kooku moom dañ koo war a ñun ci boppam ñu jël pétition voté ñun ñu dugg ci ay mbiram bu mu toogati di jàmbat booba benn waay dama reewee dewa pétition bi ma ne ko wallaay bëgguma ngeen di jàmbat dama bëgg nit ñi toog di sant ubbeeku am wërsëg am ndax ñooñu rek a neex a jëflanteeg dégg waaw boo sëñ bi moom waxoon ni sëñ bi damaa bëgg nga liggéeyal ma loolu moo may gën a sawarloo que sëñ bi sama dara dooxatul bëgg man kay sëñ bi boo ci jàpp ci yàlla kase loolu day metti sëñ bi doxewul noonu dégg te bëgguma di gàntal kenn waaw ndax man ndax nag bëy mboy la bëgg ci mboy waaw mboy la bëgg ci bëy waaw moo tax da ngeen ni sóor loolu waaw kon nag dee leen jéem a góorgóorlu di jëfandikoo secret yi ubbeeku di ñëw boo demee ba jàpp dara nga daw nag ne sëñ bi kaay nañ dugg ci lu sérieux wala yàlla barkeel jërëjëf mucc gu ànd ak mos wërsëg
yokkute zahiratan wa baatinatan yal na yàlla taxaw